أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله نيغي سانت يالله سبحانه وتعالى di gëm di seede ni amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lor ku dul moom subhaana ñu ñaanal njéggal ak kawe sunub yonent sunub soppe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi ci pas-pas maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla subhaanahu wa taala ngalla waaye bu ñu faatu lu dul ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala dafa mooñaaleeg doomu aadama dafa mooñaaleeg nit ki ci nim ko bindee muy bëgg bànneex di topp bànneex borom bi subhaanahu wa taala nee na zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantara borom bi subhaanahu wa taala kon dafa mooñaaleeg doomu aadama bi bànneex wala alal wala loo xam ni taar la bànneex yooyu nag ba ca gën a tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy bànneexu jigéen ngeen jéggal ñu ci kàddu bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na te loolu da doon toog ci jàkka ji di ko jàngale kon nekkul woon lu tuuti nekkul woon tamit loo xam ni yelluwul ñu jàngale ko ci bërëb yéen war a jàngalee lislaam ndax yonent bi day mi déggoon diine ji da ko doon jàngale ci biir jàkka ji ci kaw minbari sahabatul kiram di ko dégg yonent bi ni bàyyiwuma ci sama xeet wi fitna gu ma gën a ragal fitna gu gën a diis ci ñoom fitna gu gën a garaaw ci ñoom fitnatu jigéen bàyyiwuma ci sama xeet wi fitna gu ma gën a tiit ci góor ñi fitnaay jigéen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fitna googu yóbbe na banu Israil fitna gi leen topp ba fii ñu toll nii ba ca njëkk mooy fitnay jigéen comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee nee na fitna gi njëkk a tàbbi ci banu Israil mooy fitnay jigéen kon fitna boobu mbokk yi nattu la gu borom bi subhanahu wa taala di teg ay jaamam dina nekk xéewal ci doomu aadama bi dina nekk musiba ci doomu aadama dina nekk xéewal ci doomu aadama loolu ko borom bi subhanahu wa taala mooñaale saa yu ko defee ni ko borom bi subhanahu wa taala rëdde jaar ko fam ko war a jaar muy ci yoon boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo yoonal yoon boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo daganal xéewal lay doon ci moom xéewal lay doon ci moom ay tuyaaba sax nag boo muytul lay doon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ñëw joteeg soxnaam nee na kooku jaamu yàlla la tuyaaba la cay jëlee ñu ne ko loolu lu yéemale di yonent bi mu ni su ko defoon ci faneen foo xam ni wala ci neneen noo xam ni jaaduwul ndax du ca jële bàkkaar ñu ni ko kay mu ni kadalika boo ko defee ci yoon boo xam ni bu yàlla daganal la kon mën naa nekk xéewal su ko nit ki jaaralee fa yàlla subhanahu wa taala rëdd waaye mën naa nekk musiba ci moom su ko jaaralee fa xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg ko te bunt la boo xam ni mën naa tarxisloo ñu bëri nag mën naa tarxisloo as-saalihiin mën naa tarxisloo kum manti doon fitna la goo xam ni lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nii bàyyiwuma ci góor ñi fitna gu ma gën a ragal gu ma gën a tiit fitna yi jigéen mën naa àgg ci kum manti doon moo tax nit ki fu mu toll war nay jéem a xool ay bunt yoo xam ne ak i yoon yoo xam ne mën na koo musal ca loola bëri na tey ku góorgóorlu ba mu yàgg rek fitna googu jaxasa ay tànkam mu génn ca mbaax gam nekkoon wala génn ca diina jam nekkoon wala sax mu yóbbul ko musiba boo xam ni wala gàcce goo xam ni tax na far mu sori diine sori jikko sori fu baax ak ñu baax waaye nag l'islam
jox nañu ay saafara yoo xam ni ku ca góorgóorlu sa kemta lay kàttan borom bi subhanahu wa taala mën na la caa musal bokk na ca yooya di muslu ci borom bi subhanahu wa taala dellu ci moom rawatina wax maadallah yeesaa nit ki seytaane mën na koo mën bam toll foo xam ne dara desu ca lu dul topp ko wala topp bakkanam mu ni maadallah maa ngi wéeru ci yàlla maa ngi muslu ci yàlla wax jooju de yonent yàlla yusufa alayhi salaatu wassalaam moom la waxoon yàlla musal ko ci wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak qaala maadallah yusufa alayhi salaatu wassalaam soxna sa ba mu koy sàkku dem ba tëj ay bunt dara desul lu dul mu ne ko maa ngi nii sama bopp a ngi nii yusuf alayhi salaatu wasalaam dafa wéeru ci borom bi subhanahu wa taala làqu ci borom bi subhanahu wa taala yàlla musal ko te fa mu tolloon moo gën a critique foofu kum manti doon ci ñun boo ca tollee fa yonent yàlla yusufa tolloon te yàlla musal ko ci baat boobu keneen kum manti doon jàpp ma ni mën nga faa àgg yonent yàlla yusufa fekk na boobu jeune la xale la ñaareel ba mooy doxandéem la ca dëkk ba ab doxandéem lu bëree bëri am na yoo xam ne du ko ragal ndax amu fa mbokk amu fa ku ko xam duñ ni moo gàcceel suñ famille duñ ni nàngam te fan ko doon woowe nekk na bërëb boo xam ni bu am sécurité la ndax kër buur bi la ci boppam wala boog kilifa gi nga xam ni mooy boroom këru soxna si kon kenn du am duut ci moom lu tax mu dugg ci kër gi waxtu wi lu tax boobu ba léegi gisuñu ko mu génn beneen bi ci des mooy ndaw si ci boppam bunt yoo xam ni nit mën na faa jaar yépp da koo tëj te delloowu ko da koo tëj sax xanaa ba dem ca caabi ja ni ko yenn sëriñu daara yi di waxee ndax borom bi dafa ni wa ghallaqatil abwaab neewul wa aghlaqatil abwaab bunt yooyu yépp mu tëj ko beneen bi ci des mooy du moom moo doon sàkku soxna soosa waaye soxna see ko doon sàkku nit mën na koo bëgg sax di ko wuti du ko am waaye kan ko wut nag moom mu ñëw di ko wut ci yow beneen bi ci des li borom bi wax ni wa haytalak koo xam ne pare na pour jox ko boppam waaye ba mu ne maadallah borom bi subhanahu wa taala musal ko ci loola kon képp ku jaar fa yonti yàlla yusufa jaaroon yàlla mën na la caa musal beneen bi ci des mooy ànd ak ragal borom bi subhanahu wa taala inni axaafu llah yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne yàlla dina leen keral bis ba nga xamee ni ker amu fa bokk na ci waajoo xam ni jigéen ju mënal boppam ci taar ci maqaama ci lépp woo ko ci boppam mu ne ko man damaa ragal borom bi subhanahu wa taala nee na kooku bokk na ci yàlla di keral yawmal qiyaam mbokk yi bokk na ci li nu mën a musal ci loola mooy muraqabatullahi subhanahu wa taala fi sirri wal alan di fuglu borom bi subhanahu wa taala nag di yëg ne waxtu wu nekk borom bi mi ngi ànd ak ñun wa huwa maakum aynama kuntum la borom bi subhanahu wa taala wax nee na fu ngeen nekk mi ngi nekk ak yéen alam taalam bi anna allaha yara xanaa xamoo ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi gis li ngay jëf li ngay xalaat sax di ko xalam borom bi subhanahu wa taala xam na ko njëkk nga koy wax yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur moo tax waykat ba ni ida ma xalawta dahra yowman fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqibu saa bul wéet mukk ba jàpp ni tey daal man doo nga fi nekk jàppal ni foo wéete borom bi subhanahu wa taala mi ngi nekk ak yow mbokk yi bokk na ci li mën a musal doomu aadama ci fitna jooju nga xam ni mën na ko yàqal diineem yàqal ko daawaam yàqal ko njabootam yàqal ko dundam mooy gaddul basar di damm gis borom bi subhanahu wa taala nee na yow yonent bi waxal jullit ñu góor ñi ñuy damm seeni gis ci jigéen ñi waxal jigéen ñi ñuy damm seen gis ci góor ñi kon loolu lu ci mën a musal doomu aadama la lu bëree bëri ca gis la tàmbalee ndax da ngay gis yee saa topp boole ci di xalaat boole ci wax boole ci jox rendez-vous musiba am wal iyaazu billah kenn waxul nag da ngay gëmm rek booy dox dem déedéet waaye bu bët bi tàbbee ci loo xam ni du noonu nga jéem a fexe ba nga bañ ko ca wëyal te xoolaat faneen
loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon Ali ibn Abi Talib ni ko laa tutbi'u nadrata nadra fa inna al ula laka wa laysa laka athaniya mu ni ko Ali soo gisee loo xam ni du noonu day ci jigéen bu boobaa na nga du mooyu bañ koo xoolaat xool bu njëkk bi moom dara fekk la ci doo ci am tuyaaba waaye xool ko ba xàmmee ko tàmbaliwaat di ko xool nag ba muy jàdd loolu bu boobaa moom mooy bàkkaar bi waaye bu njëkk ba ñuy tuddee an nadra al fujaaiya bàkkaar amu ca kon loolu mën naa musal nit ki ci fitna googa bokk na ci li mën a musal doomu aadama ci loolu mooy takk soxna su fekkee ni nit ki borom bi subhanahu wa taala am na lu mu ko mooñaale te mënu koo muñ mënta woor su ma nee takk na takk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ndaw ñi ku ci mën a takk soxna na ko takk parce que kat da koy sàmm su demee nag ba mënu ko bu boobaa muy woor moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñett ngi ñoo xam ni yàlla subhanahu wa taala dina leen dimbali ki ci njëkk mooy kuy jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala te yàlla dongu tax ñaareel ba mooy jaam bi nga xam ne dafa bëgg a gore kooku yàlla subhanahu wa taala dina ko dimbali ba mu gore ñetteel ba mooy ki nga xam ni dafay takk soxna ngir mën a mucc ci bànneex boo xam ni du ko amee ci yoon wala da koy amee ci noo xam ni neexul borom bi subhanahu wa taala borom bi daganal na benn ba ñaar ba ñett ba ñeent ku kenn doyul ñaar a ngi fi ku ñaar doyul ñett a ngi fi ku ñett doyul ñeent a ngi fi ku loolu doyul nag ak feebar la war naa seeti boppam yal nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal mbokk yi bokk na ci li nu mën a dimbali ci loolu mooy di moytu bu baax a baax bërëb yi nga xam ni ay bërëbi caaxaan la ak ay xarit yoo xam ni du ñuy àndandoo yu baax ndax yeesaa nit ki dina bëgg a baax dina bëgg a góorgóorlu waaye milliers yi nga xam ne ci lay fréquenté xarit yi nga xam ni moom lay nekkal mën nañ koo pousser ci ay mbir yoo xam ni boo moytuwul lam koy jural mooy ay bànneex lam koy jural mooy ay rëccu yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis boo xam ni bu wér la ni kenn ku nekk jikkoom wala diineem ñu ngi koy xool ci xaritam olof nee na wax ma sa xarit won ma sa xarit ma wax la sa jikko kon bokk na ci li ci mën a dimbali ba tey doomu aadama bi mooy addu'a ñaan yàlla subhanahu wa taala musal la ca loola parce que kum man ci doon ci ñun mënta garanti boppam ni mën naa mucc loolu ba muy faatu su fekkee ni saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim am nañu seytaane mënee ba ñu xaw caa tàbbi keneen ku jàpp ni mën nga caa mucc ci sa góorgóorlu yaa ngi nax sa bopp moo tax dellu ci borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan saa yu nekk bu ànd ak sellal moo xam ginnaaw julli la moo xam ci boo demee ci bërëb yoo xam ne bërëbu nangu ñaan la wala waxtu yoo xam ne waxtu nangu ñaan la saa su nekk di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu mën laa musal ci loolu te borom bi kat ku ko ñaan mu wuyu la jege nañu lool nee na wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani borom bi subhanahu wa taala nee na jaam bi su ma woowee ma wuyu ko su ma ñaanee ma may ko waaye kañ la koy wuyu kañ la koy may su fekkee ni nag moom la woo parce que boo woowee kaneen borom bi subhanahu wa taala du la wuyu moo tax mu ni ida daani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni xalamul mu tabbi ca loola ànd ak loola daana ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ko ci daana bëri lu muy wax naan allahumma inni as'aluka alhuda waltuqa walafafa walghina borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan ak njub maa ngi lay ñaan ak ragal yàlla maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma sama bopp maa ngi lay ñaan ak doylu su fekkee ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo yëgoon ni war nay góorgóorlu ci ñaan googu ñun ñoo ko ci gën a yey ñun ñi nga xam ni ñooy tabbi ci yu demee noonu wal iyaazu billah mbokk yi bokk na ci bi ñuy jeexale mooy yeesa borom bi subhanahu wa taala ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nit ki mën na cee dégg wax yi ak texte yi mu tiital ko xëy na tabbi woon na ca benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon wala dëkke woon na ko ay jamono mu ni man daal sayee
man daal borom bi du ma jéggal kon nag naa ca sax déedéet nit ki wërta découragé nit ki fu mu toll ci ay bakkaar bu jéggaloo borom bi subhanahu wa taala te dëggu ci borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ak nu bakkaar ya mën a toll qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne ñi ngi féey ci seeni bakkaar suñu jéggaloo borom bi subhanahu wa taala borom bi jéggal leen suñu jéggaloo borom bi subhanahu wa taala borom bi jéggal leen xoolal ndaw soo xam ni lam dëkkee woon mooy loola dem ba nga xam ni tur boobu lañ ko joxoon ci banu Israël mooy kuy jaay boppam ba benn bis ni na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci xadis bu wér mu mar ñëw naan ci benn mbalka ba mu ca naanee ba pare nag bay waaj a dem am benn xaj boo xam ni mi ngi ñëw di génn làmmiñam buy wone ni dafa mar mu ni xaj bii de xam naa ni na ma mare woon la mare jël daraam mooy lam doon naane tànqal ko ca jox xaj bi mu naan borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ci jëf jooja xoola jëf ji ni mu tuutee ak la mu dëkke woon ci dundam na mu ñaawe taxal borom bi subhanahu wa taala jéggal ko kon kum manti doon su jéggaloo borom bi subhanahu wa taala kum manti doon su sellalaatee kum manti doon su góorgóorloo borom bi subhanahu wa taala fekk ko ci loolu yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal dégg ak topp yàlla na borom bi subhanahu wa taala xiir ci boppam allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba allahumma la tada lana damban illa gafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم نجنا من هذه الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم نجنا من هذه الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم نجنا من هذه الفتن ما ظهر منها وما بطن في هذه الدنيا وادخلنا الجنة مع الأبرار وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله